Alhamdulillah illazi jazi man asanur bil khairi wal mafazi. Alhamdulillah illazi jazi walé moy li nga xam ci mom moy liggéey bi yakarna mbokk talib yépp war nañ ci tek seen bëtt ndax mbir mi doonul mbirum mo xam ci ni dañ nan mbirum ki la wala mbirum kër jital nak mom suñu borom mom mo koy def kenn ku ci nek dañ lay jital ni kat yow yaay yor commission sangam ak sangam ak sangam tax bo dé xol fi ni instant ni ñi ci rër bi lu dem ni walu rër ci lan nek jigéñ ñi wax dëgg yalla di ci gor gor lu bu baaxa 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 baax mu doon lu am solo ci ñi nga xamni seeni gane sëriñ bi lan ak ñi nga xamni seen magal gi rek mom mo leen taxajo kon yaakaarna man nañ ko gisee noonu mbir mi mo nekk noonu wax dëgg yàlla doon ay jigéen ñoo xam si tam jigéen ñu am peu seef jigéen ñoo xam si wax dëgg yàlla duñ sonn mukk ci liggéey sëriñ bi kon ak cant war na leen a ñeel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di seereel ci kanamu mbokk taalibe yëpp ni ñii nga xam si ni niti sëriñ bi lan nekk niti daayira bi dara ñëru leen lu dul daayira bi kon yaakaar naa kenn ku ci nekk lu mel ni war na lay di gën di ñor muy di ñëw ci këru sëriñ bi ndax kenn ku ci nekk sa kër sëriñ ngay moom ngay tiitaroo kon yaakaar naa du maanaam kët da ngay toog sa kër rek ñu fekk la fa ne naa nangam ak nangam comme que yow sëriñ bi nga gëm moom nga xam yaakaar naa jàpp naa ni waroo di toog sax ba kenn di la soññ waaye am na ñoo xam ne suñu borom moo dogal am na ñoo xam ne faaw ñu soññ leen kon moo waral saa su ne ñu ngi leen di soññ rawatina ci site internet bi ku mel ni yow wax dëgg yàlla doon nit ku baax nit koo xam ni wax dëgg yàlla liggéey sëriñ bi rek moo la ñor yooyu tam di ñaan suñu borom gën laa boole dimbali ñu bu baax a baax ñun ñëpp rek di lay sëy naa xam ne salaatu wa salaam baax na jërëjëf waay ndaw ñi moom dama leen di soññ tout le temps ni ma leen ko waxee tout le temps ñu ne waroon jug xoolawaañ benn ndaw ni fu boo xoolee maag bàyyi siyax mi rek fi nekk yeneen gars yi kenn ku ne yaa ngi def fu ne waaye loolu fi mu koy gisee mooy lu waay jëf sa bopp man xam ne salihan fa li naf si waaye ñoom noonu war a bàyyi seen lépp ne jàgg sëñ bi parce que ñun amuñu ku ndaw ku mag lan am kon ndaw ñi dama leen di ñaax ñu ñëwaataat ñu tourner dëpp ñëw ci waañu ne kàttaat ci liggéey bi bu ñu xool pas yu leen teg fu mu sooxee nan fa doxee ñu dem fa te xam ne defuñu ko kenn waaye toog sañsee ba jekk ñëw toog ne loolu li ñu fi li ñu ni mooy sol suñu tenue bii nekk ci liggéey bi ñun loolu lañ gëm kon ndaw ñi nga xam ne samay morom lañ ñi ma sañ a waxal bàyyi leen caaxaat yi te ñëw bàyyi leen caaxaat te ñëw sëñ bi soññee na ngeen ñëw donc sama mbokk dong yi dama leen woo ñoom tamit ñu daal di ñëw parce que ñoom dana war a ñëw ñun dong yi ñoo waroon ne fii di raxas ndax ñun ku ne xam na na dong kon nag gaa yaa ngi ca kër sëñ bi nekk ca kook gaas nan génn te ñëw fii mooy liggéey bi waaye nag ndax tey mi ni liggéey ñu yëf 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 yi noonu la tax
bari ay soñu rek lañ ci man waye deug bi ni mu wara ligé ndaw ñu ngi ligé da suñ bi mu rek bi mu da fanané taw nanaka ñu tay nawat fanan fanan ci ligé amna ci téne fa yo xamna xeyna loolu dinañ ci xor am ngant rawte dama ko yagg def yagg kon war nañu mëna suñ baay xam nga jappal and ak sa baay nako jappal jappal ma japp mom xam nga day xaw xor ko kon da ñu ci soñu suñ moro mi daw yépp kon nak nañu gor goru ta japp señ bi ne nik ne dak xol ci mom fanat ci mom yenn ci mom lum ñu digal ñu def ñum ñu téral ñu bayyi ndax mourid imtisali amri xeyssu warat digal amul science ta digal mom jëfé rek kon nak ma ngi leen siar ba leen jox seen way ciway dina ñaanal jam di siara gaay yepp di siara yow mi tamit yow mi nga xamne def nga lo rafet parce que di vidéo gaay ñuy jall lolu lo rafet la day jall lay tax gëna gaay gëna soñewat day tax magal gi gëna dem fanen lolu rek mo kër gune da wara am ko xamne day taxaw di filmer di jallale yow mi gatch ngalam yalla la yalla guddal fan yow ibra wëral sa lepp ci barke serigne salou ñaa yalla ñaanal serigne salou yalla yokay leram ak mbolem ñu fi tew yalla ñepp fekkante doole serigne salou jere ngeen.